ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne si yéen suivre seen bi di facilité la vie te nag dina indi lu am solo mu nekk li nga xamante ne si mooy phrase yi yàgg nañ ko fi di fi indi mais phrase tey yi dafa nekk phrase yu am solo mais mu nekk phrase yoo xamante ne si gars yi lu ci bare dañ ko utiliser ci seeni phrase bu fekkente ne si phrase tey bi ngeen ko comprendre di leen ñaan ngeen abonné te ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex tàkk ndax kat mooy taxa comprendre ñi dem xooli phrase yi tey yi. La maison est neuve. Kër gi dafa bees. La maison est neuve. Papa égorge le mouton. Papa rendi na xar mi. Papa égorge le mouton. Est-ce que je peux avoir ton numéro? Ndax mën naa am sa numéro? Est-ce que je peux avoir ton numéro? Je ne te connais pas. Xamuma la. Je ne te connais pas. Xamuma la. C'est moi Modou. Man la Modou. C'est moi Modou. Le nom de famille est Ndiaye. Sant wi Ndiaye la. Le nom de famille est Ndiaye. Modou a une femme. Modou am na jabar. Modou a une femme. Est-ce que la chambre est propre? Ndax néeg bi set na. Est-ce que la chambre est propre? Au revoir. Ba baneen yoon. Au revoir. À demain. Ba suba. À demain. Ba suba. Est-ce que tu m'aimes? Ndax bëgg nga ma. Est-ce que tu m'aimes? Ndax bëgg nga ma. Tu me manques beaucoup. Namu naa la lool. Tu me manques beaucoup. Namu naa la lool. Qui es-tu? Yow la kan. Qui es-tu? Yow la kan. Manger le riz. Lekk leen ceeb bi. Manger le riz. Lekk leen ceeb bi. C'est laver tes vêtements. Fóot naa sa yére yi. J'ai lavé tes vêtements. Je travaille dans un hôpital. Hôpital lay liggéeyee. Je travaille dans un hôpital. De quel pays viens-tu? Ban réew nga jóge? De quel pays viens-tu? Je suis sénégalais. Sénégalais là. Je suis sénégalais. Sénégalais là. Quel âge as-tu? Ñaata at nga am? Quel âge as-tu? J'ai 20 ans. Am naa ñaar fukki at. J'ai 20 ans. Quelle heure est-il? Ban heure moo jot? Quelle heure est-il? Il est 4 heures. 4 heures moo jot. Il est 4 heures. 4 heures moo jot. Demain c'est mon anniversaire. Suba la sama anniversaire. Demain c'est mon anniversaire. Suba la sama anniversaire. À plus tard. Ba ci kanam. À plus tard. Ba ci kanam. Je vous remercie. Sant naa leen. Je vous remercie. Sant naa leen. kon tey lii moo nekkoon vidéo yi bu fekkante ne si neex na leen ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné activé cloche bi ngeen laal sem te bu leen ko fàtte partager ñu ngi leen di jox di daje ci yeneen leçon incha allah yu gën a am solo comme yi si mel ne dialogue verbe ak phrase ba baneen